بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنة إلى يوم الدين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله الملك حق مبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi santaat borom bi subhanahu wa taala di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla bi nga xam ne moo ñu mayoon ñu fekkee daaw yàlla ci kàttanam ak mën-mënam may nañ ñu fekkee ren yàlla nañu fekkee déwén yu bari ci mbaaxam ci yërmandem yàlla na ko borom bi def waaye du nuyu usra bi yëpp du nuyu mbooloo mi yëpp nuyu boo xam ne yàlla moo ñu ko boole di juróomi baat yu gën a tedd ci baat yi. macha allah al oustaz Mahmoud Sankharé dafa mel ni luñ doon séentu am nañ ci lu gën a kawe njort di la ñaanal yàlla gën la dëgëral man de moom ndax ku nekk nag am nga droit wax mais man am naa droit wax ne yow sama idole nga maanaam anta qudwati wa uswati wax dëgg fa yàlla amoo yenn âge yi macha allah yal na yàlla guddal sa fan lool bu la neexoon nga nekk ci yeneen comme nu ko sa ay morom di defee fa tabaarakallah ndax yaa ngi nekk ba Dakar mais alhamdulillah yàlla defal la tawfiix nga yëngu ci alquran comme ni nga ñëwee seeti comme ni nga ko waxee sa maam sa sëriñ sa ndijaay ñu ngi lay ñaanal yàlla gën a guddal fan wi lool yokku xam-xam bi jaahi nabil Mustafa waa kalimaat yi moom pour ñu def si tuuti taaliq rek ndax bu ñu jugee fii ñu am lu ñu yóbbaale xam naa ne gën nga ñu dolli confiance comme sama genre gi nga xamante ni dañoo bëggoon a teel a bàyyi jàng ndax métti goo xamante ni imam Shafii doon na wax naan sa adribu tuula albilaadi wa aradiha li atlubu alilma aw amuutu gariba fa in talifat nafsi fa lillahi darruha wa in niltuhu fa laysa rujuuhu qariba maanaam imam Shafii daan na tukki ay dëkk yu bari Baghdad Cham Iran Irak pour wut xam-xam mais dafa dem ba benn moment mu sonn lool daan ne man de maa ngi dagg ay kilomètres yu bari di sàkku ji xam-xam waaye jàppul leen ne bis bu ma faatoo ngeen xam ne bakkan booboo ko tedd ndax kooku ci yoonu xam-xam la faatoo waaye bis bu ma ko amulee na ngeen xam ne nag bakkan bii nii bu dundoon dina tedd parce que xam-xam la doon sàkku ji te konoon dina ko am moo tax imam Baarudi ca Lisibtu daan na wax naan alayya tilaabul izzi fi mastaqarrihi fala zanbali in aaradatni al maqadiru li ma war ma mooy ma sàkku teraanga fañ koy wutee maanaam ma sàkku ji xam-xam ca bërëb yañ koy wutee ca daara ja fekkente borom xam-xam nga bëgg a nekk maanaam fekkente da nga bëgg nekk leneen nga dem ca bërëb ba sàkku ji xam-xam fekkente nag maanaam da nga am gàllankoor ndax ndogal la jàppal ne ko yow amatoo bàkkaar parce que def nga li la war maanaam axastal umura bi ayni l-i'tibar maanaam jël nga mbir mi amee maanaam pour ñu mën a comprendre di ndokkeelaat Oustaz Mahmoud bu baax a baax pour ñi nga xamante ni xëy na ndonga yu bari nekk ñu fi waaye xëy na parents yi ñu ngi fi
waxtaan bi nag waxuñu ko rek pour wax parler pour parler dañ ko wax ngir buñ jógee fii ñu am luñ yóbbaale ñu gën a soññu xale yi nekk ci kër gi pour ñu gën a jàng parce que nit amoo maanaam li nga xamante ni moo ëpp jàng comme ni mu ko waxee nag jàng bëri nay façon soit da ngay jàng pour nekk ingénieur soit ngay jàng pour nekk médecin en tout cas daal na nga jàng parce que loolu mooy doxal réew mi en même temps que loolu noonu comme ni mu ko waxee farata la ci képp ku nekk. dañuy jox al oustaz Moustapha Mbeng moom tamit di tuubaat bu baax xëy na jotaay bi mi ngi bëgg a gudde lool mais moom bu paree rek incha allah dañuy jox waa kër gi ñu sa awnuka ya mu'inu wa bika nasta'inu wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in allahumma salli ala sayyidina muhammadin fi awwali kalamina wa fi awsati kalamina wa fi akhiri kalamina wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman mbokki jullit ñi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu li fi doon kàddu nuyoo ak sant ak ngërëm ak ubbi bu yéeme yaakaar naa sëñ Baye Sidi ak sëñ Mahmouda mii doon wax ak suñu mag suñu kilifa suñu cheikhu tarbiya suñu magu daara di imam Abdul Qadir mii bàyyiwuñ ci dara li ñu wax ba daaneel ci man ci laay sox samay kàddu rek ndax ñaari mexwar raïs yi la am mooy xam-xam ak teggin ndax imam Abdul Qadir bi muy daaneel ñaax na nit ñi ni nañ jéem a am teggin jéem a am nu ñu mel jéem a bañ a xool góor gi ci woyofam ba mu yàqal ñu muy loo xam ne chaque jour ñun dañ ciy jàng ndax bu ko neexoon bari na ñoo xam ne ñi ngi woote di xëccu jëm ci lenn waaye di si gann moo leen ko gën a bari le fuuf te du feeñ te nag damay faral di wax ni ñun ñi dëkk kilifa yi li ñu gën a sonal mooy maqaama surtout bu dee kilifa gu oyofe nii ndax bari na lu xadara di bañ ak majlis seenug oyof day tax ñu nangu ko waaye am na loo xamante ni rawxaani tarbiya moo ci dul muñal nit kon yal nañ yàlla defal chaque jour ñuy ànd ak tarbiya ci seen kanam waaye bu ñu jóomee bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla fànqal ñu lor sëñ bi day bu baax li imam Abdul Qadir wax tarbiya Mahmouda wax ko di xam-xam Baye Sidi mais wax ci it muy xam-xam ak teggin waykatu arab ba dafa wax ne fa iza ruziqta bi xuliqin mahmudatin faqad istafaaka muqassimul arzaqi fannaasu hada xadduhu maalum wa za ilmun wa zaka makarimul axlaaqi wal maalu in lam taddaxirhu muhassanan bil ilmi kaana nihayat al imlaaqi wal ilmu in lam taktanifhu shamailun tulihi kaana matiyat al ixfaaqi dafa wax ni bu fekkee yàlla wërsëgal na la may la jikko ju rafet li tax loolu gën maa ñor mooy ci wax diggante sëñ bi ak ndongo yi ndax lii bu amee ci barkeem la te it bu doon àdduna dong lay wut mënoon na amee ci nu ne na mu ko bëggee waaye nag ñun ñi dëkk ak moom te it ku xool jotaay bi ñi fi teew ak ñi fi bàyyee koo xam ni ñi ànd ak moom niti fulla lañ te jamono ji bari na kuy woote di rëy rëylu ngir bari na mbooloo mu ko topp wala ñuy xëccu jëm ci moom te du mbooloom dara ndax mbooloo mu ñàkk fayda ku wooteelu ñàkk fayda ñu topp la waaye mbooloom qualité lay topp te mbooloo ñetti nit la ci arab kon ñetti nit ñu am fulla ñoo gën junni nit ñoo xamante ne amuñ fulla amuñ fayda amuñ principe sëñ bi ku gis ñi toog ak moom xam ni niti fulla lañ ku xool njabootam xam ni niti fulla lañ niti fayda lañ loolu mooy xam-xam ak njariñu xam-xam ak tarbiya boroom xam-xam bi dani iza ruziqta bi xuluqin mahmudatin bu fekkee yàlla may na la ay jikko yu rafet faqad istafaaka muqassimul arzaqi kon moom yàlla mi nga xam ni mooy séddale wërsëg yi tànn na la boole na la ci jaam yi mbëgg ne ndax nit ñi fa naasu haada kii xazuhu maalum li mu am ci wërsëg mooy alal ñu bari moom la ñuy ñaan di ko wut waaye yal nañ yàlla muccal ci wërsëg woo xam ne alal dong la alal wu ñuy def ci poos di ko denc ci banque ndax keroog benn waaye da koy wax muy lu xoromu mu ni nappantee fi am waaye kenn yorul ndax bari na lu nit di wax ni dafa am ay milliards te alal jépp mi ngi ci compte banque am boo dajeeg moom 200 000 liquide mënu koo génne commerçant bi wàcceeleeg 300 000 bénéfice kon kooku booy natt da nga daan kéye ëpp alal kon alal du dara
yal nañ yàlla muccal ci wërsëg woo xam ne alal kese la buy na ci poos fan naasu hada hazzuhu maalun wa za ilmun am na koo xam ni wërsëg bi ko yàlla jox xam-xam la mais du am alal bu ni gàññ wa zaaka makaarimul axlaaqi am na it koo xam ni wërsëg bi ko yàlla wërsëgalal mooy jikko yu rafet waa ji nag daal ni jikko yu rafet yooyu mooy xéewal mooy dëggantaanu wërsëg ndax nee na fan naalu fal maalu in lam taddaxiru bil ilmi in lam taddaxiru muhassanan bil ilmi kaana nihayatal imlaaqi nee na bu fekkee yàlla dalaa dénk koomu àdduna te koom bi amoo xam-xam bu ko téye amoo teggin yu ko téye nee na boobu koom ak yàqu-yàqu ci kaw suuf fa la commencé waaye fa la mën a yem zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydiya nnaas suñu benn kilifa da doon wax ni alal baadoola la ndax mën na dugg ci kër fekk ki ko fa gën a ñàkk mérito alal dem gane ji kooku fekk ka fa gën a ragal yàlla ka fa gën a màndu ka fa gën a nite alal teggi ko waaye yal nañ yàlla mu cël ci wërsëg boo xam ni wërsëgu alal la te lam taktatim fu shamailun te it lam laysa mu daxaran bil ilmi moo tax nee na alal bu àndul ak jikko fa la yàqute commencé waaye fa la yem mu ni xam-xam in lam taktanifu shamailun tolihi kaana matiyatal ixfaaqi mu ni bu fekkee yàlla daf laa jox xam-xam ba pare xam-xam bi àndut ak ay jikko yoo xam ni mooy tax xam-xam bi kawe maa ngi dégg léegi ustaas di wax ci zulmaniya ak nuuraniya zulmaniya xam-xam bu lëndëm la day suufeel borom waaye nuuraniya xam-xam la boo xam ni dafa leer day yëkkati borom mu ni in lam taktanifu bu dee xam-xam bi wóoyu ko shamailun ay jikko yu rafet yoo xam ni toxlihi da koy yëkkati kaana day nekk matiyatal ixfaaqi gis nga xam-xam bu la ko yàlla joxee teral na la ndax lu bari ci xam-xam dafa am rapport ak xikma te yàlla dafa wax ci alquran ginnaaw ba mu seggee borom xel yi ki nga xam ni mooy mukallaf mooy albaligul aqilu allazi balagathu daawatu diinil islam ki majeur ànd ak xelam wooteb islam ndab ko kooku majeur la dañuy commencé di ko bindal bu defee lu baax ñu bindal ko lu baax bu defee safaan am safaan ci biir borom xel yi yàlla da leen di wax ci alquran léeg-léeg mu ni leen afala taaqiluun afala tatadabbaruun léeg-léeg mu ni nañuy fàttali waaye am beneen aaya bu mu ni yu'til xikmata man yasha wa man utiyal xikmata faqad utiya xayran kasiran wa ma yadakkaru illa ulul albab yaakaar naa noonu la mu ni xikma sagesse yàlla moo koy jox ku ko neex te ku ko yàlla jox na la xéewal goo xamante ni amul fu ñu ko mën a tënk ne waaye borom xel yi ñooy fàttaliku ñooy xalaat kon borom xel yi dafa am ay niveau xam-xam noonu la mel bu fekkee nag borom xam-xam bi àndul ak jëfin bu rafet dina am tuuti ca xikma waaye booba baaxul te xikma alalu yàlla la ku ko yàlla may yal nañ yàlla may xikma waaye may ñu it loo xam ne da koy gunge moo tax mu ni bu dee ay jikko yu rafet dafa wóoyul xam-xam borom xam-xam bi am na waruwaay ndax am nga loo xam ne ci xikma la mooy xam-xam waaye nag ban waruwaay la matiyatal ixfaaqi fi mu lay yóbbu mooy da ngay échoué yàqal ñeneen ndax dañuy wax ni nitu yàlla del roy ci jëfam waaye bul roy ci waxam ndax nitu yàlla léeg-léeg mu egg ci xaal foo xam ni mën nga ko dégg mu ni la man mii egg naa wala mu ni la maaraw ñëpp wala mu ni la maa fi gën ci li gën a ndaw lu ñu mën a wax ci kanamu nit ñi nitu yàlla léeg-léeg mu wax yu gën a garaaw loolu ndax xaal la te duñ ci am bàkkaar yow mii taalibe comme man xamoo dara boo sukkandikoo ci loolu ni sama sëriñ nee na moom mook yeneen yi ñoo tolloog mbagg ak mbagg kon man ci moom laa jànge kon maag yeneen yi mbagg ak mbagg fekk na ñu gën a suufe ci nit ñi yow eggoo seen daraja moo tax borom xam-xam bu fekkee ay jikkoom rafetul mën na di wax ci xam-xam loo xam ni matiyatul ixfaaq lay doon xam-xamam day doon waruwaay woo xam ni fi muy yóbbu nit ñi mooy échoué kon yal nañu yàlla may ñu doon boroomi xam yoo xam ne xam nga day ànd ak ñam ba mën caa partager ñeneen dañoo sàkk woon ginnaaw li ñuy wax mooy ñu teg ci samaratul ilm mooy lan xam-xam dafa am meññeef ndax xam-xam meññeefam mooy kon teggin xam-xam day jural nit teggin mooy ragal yàlla ku ragal yàlla yaru waaye ragal yàlla ak yaru lan lay jural nit mooy maarifa lii tax nit xam suñu borom mooy day am xam-xam
ndax ñëw na ci xaddis ni ku jëfee li mu xam ànd ceeg sell yàlla dina ko xamal lu mu xamul woon moo tax nit ki day jàng di jëfe di jéem di sellal ci teg ko ci tasawuf gu rafet ba yàlla nag indil ko loo xam ni jàngu ko ci baam loolu nag mu lay indil looloo tudd tasawuf dëggantaani tasawuf waaye it loolu mooy indi liñ naan maarifa loolooy indi zawq moo tax liñ ko doon tëje mooy xasida bi nga xam ni maam Cheikh bu Naama ci la wax ndax li mu bindoon bari na mais yàlla dogal ci ni mu bëggee ak ni muy programmer ay waliyum ba léegi ñaar moo ci siiw mooy ala kullu unsin bi nga xam ne mi ngi ko jooye woon doomam ja Cheikh Sid Lamine ak ala ya azima mën naa ni bu doon kaasub ataaya la ci ndox muur na ay géeji bindkat bind na ay diiwaan ba génn àdduna xasidab ala ya azima kott muur li mu bind yépp ndax ala ya azima day jàngale doomu aadama bi bind ala ya azima muy maam Cheikh bu Naama kan la waaye doomu aadama ci boppam kan la ak nan la war a mel ak doomu aadama bi bu yaroo ba nekk ci yoonu tasawuf ba egg nan la war a mel ala ya azima bi ma ko njëkkee liir dama ko liir ba pare ni lu ma leer mooy maam Cheikh bu Naama radiyallahu anhu bi mu bindee xasida bii li mu dundaat bariwul ki ma dendaloon ni ma foo teg loolu ma ni ko ndaxte dama koo jàng ci tasawuf am na fu ñuy egg bu ñu waxee genre kàddu yi rek mooy ña ngay tàggatoo ndax dañuy bëgg yàlla bëgg goo xam ne dootuñ dund ci biir suuf ala ya azima maam Cheikh bu naa maa ngi ko commencé ak ala ya azima al qadri ya saami an nida ala dama ni suñu oustaz Pape Malick Bey yal na ko yàlla yërëm moo ko Sidi Babou Diop ak képp koo xam ni participé nga ci suñu xam-xam da daan wax ni ala dama ni ala ahankay ala waawee ala mi ngi mel ni nit ñi nekkuñ fa nga ni ala ñëpp bàyyi xel looy wax mu ni yaa azima al qadri yow mi nga xam ni yaay ki rëy dayo yaa saami an nida yow yàlla mi nga xam ni ku la woo dégg nga ko shakawtu nawa man Cheikh bu Naama damaa jàmbat sori goo xam ni maa ngi koy yëg sama digganteeg yow yàlla farfa maa ngi lay ñaan nga yëkkati shikaayat yi sama tawat li nga xam ni moo ma metti ba ma koy tawat yàlla saafaraal ma ko ni laqad massani tuulul firaaqi bi nasbihi yàlla yàngu tàqalikoo géew damaa sonal wa kaada yazubul qalbu te sama xol bi mi ngi xaw a seey xawfal qati'ati ngir ragal a dogoo ak yow ni ko fa jut yàlla maa ngi lay ñaan na nga tab waafu na nga jéggal waxfir te na nga baal kulla zanbin bépp bàkkaar boo xam ni asaytuhu jëf naa ko bi jaahi rasulillahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayril bariyati mii ki gën ci càkkeef yi ni ko yatiru day naaw ishtiyaqan ngir nam waaye ginnaaw bi mu naawee su ma yarja'u yaa isan ginnaaw bi day dël si waat di ko découragé fu aadi sama xol bi ni ko sama xol léeg-léeg dalay namm ba tëb jëm kaw asamaan waaye bu demee ba yéeg jub la day yëg ak tuuti parce que li ma la jaamu xeeb naa ko te pour man lu ma def lu dul yow wala ma wax ak keneen wala ma wax ci keneen wala ma xalaat leneen bàkkaar la ndax loolooy bàkkaaru aarif ab aarif bu gisee leneen lu dul yàlla nee nañ loolu maasiya la ci moom mais maasi yu xaw falqati su ma yarja'u yaisan wa zaka min azimi jinayati googu muy wax du suñu bàkkaar ñun ñooy def bàkkaar yii ba pare xëy daal ne bii de bàkkaar bu ndaw la su ma nee astaghfirullah yàlla jéggal ma su ma xëyee suba ni astaghfirullah gu sell guddi gi ma defaat ngandam bàkkaar ni kabira la daal di woor une semaine daal di jéggalu yàlla boo matu semaine ba ca topp maa ngi ca waat mais aarif billahi amul droit gis lu dul yàlla wala mu xalaat lu dul yàlla ñoom loolooy seen bàkkaar moo tax mu ni xolam bi heure bu tëbee jëm ci yàlla day rus dellu si waat ngir ragal ngir rus ndax bàkkaaru mi ngi xalaat keneen bàkkaaru mi ngi dund ci kaw suuf ñenn di fi mooy yàlla aarif billahi loolu da koy metti kaw suuf si mu ne xalaat ni am na ñeneen ñuy tooñ yàlla sax moom loolu da koy déranger day jàpp ni bàkkaaram la moo tax mu ni ko ci biir xasida bi it wa fi xadaratil qudsi al aliyati ci xadara quds bu kawe ba sama xol bi ak sama ruu foofu rek la bëgg waaye waxay haata aliyanaaluwa azul xatiati waaye sori na xadaratul quds est-ce que boroomi ñaawteef dina fa egg Cheikh Sidi Muxtaar day wax ni wallahi ma hadilat xata yastamaha anzalu wahnin lilanaati qariba mu ne gis nga egg ci yàlla nekkul lu suufe ba ku ñàkk fayda ku jóg jot ci duy caaxaan bëri nañu koy théorie nag waaye egg ci yàlla du caaxaan moo tax mu ni waxëy haata hal yanaalu hazul xatiati egg ci yàlla boroomi bàkkaar du ko am tànk yaa ngi xeeb ay bàkkaar xool yi ngay xool di ko xeeb di xool di ko xeeb ku egg du def loolu de
te boo bëggee egg jaar yoon bu set bi di nga ko mayt waxay haata hal yanaaluhaa zul xati'ati nit ki dërëm bi muy lekk te lewul bu bëggee egg ci yàlla dina ko maytu jiw bi muy def dina ko maytu wax ju ñaaw dina ko maytu ndax nee nañ ab jullit dafa sell te warul nangu lu dul lu sell te yàlla moo gën a sell ñëpp mënoo faa dem ak tilim te kullu inaa in bi ma fihi yamdax ndab mënul xeeñ lu mu deful nit ki pour mu def yàlla mi nga xam ne ak sell la faaw moom nit ki mu sell moo tax wa yaata hal yanaaluha zul xati'ati mu ne dumu ay min xawfil iqaabi tadafaqat mu ne man samay rangooñ maam cheikh bu naama mi ngi joñu maanaam mi ngi tuuru ak doole ngir ragal yow yàlla sa mbugalug yàlla mooy lan ci aarif mooy borom ki xam yàlla jékki-jékki yëgatul parce que am na dimension bu ñuy ne ñoom bu ci dara taxawee dañ koy yëg te ñoom loolu ñuy yëg allahu akbar yàlla nañu ko yàlla may wallahi moo dàq àdduna ak li ci biir moo dàq contaki milliard moo dàq toolu doom ak avion yi soxna moo dàq lépp lu nit di jàppelu neex looloo ko dàq moo tax gaa yi di wax ni ara taliban minna ziyadata lal husna bi fikrin rama fa adda bihi adna talibuna matlubina min wujudina naxibu bihi anna lada saaqi is anna ñoom nee nañ ñun bu ñuy xalaat àjjana parce que ku mel ni man pour nga sawarloo ma da nga naan ma safara dey boo defee bàkkaar di nga fa dugg boo duggee buñ la tëmbalee bala ngaa egg benn jiig ju ngand fitt la après ngay kii bala ngaa egg benn jaan kapte la matt la ngay kii beneen bukki xusi la après safara si lakk la ba nga xëm ñu yeesalaat sa der bi après jaan ji wan na la ñun yooyu ñuy tiital après nga daan ne ñu àjjana am na dexu soow am na dexu lem am na dexu sàngara te bu dagan la boo bëggee ginaar da nga naan gi rek mis yu ñëw ginaar gu xaw ma poulet kiri xaw ma mooy ñëw après ay mis yu ñëw ñun yooyu ñuy sawarloo mais nitu yàlla dañuy wax ni ñoom duñ jaamu yàlla ngir càkkeef comme ñoom bu fekkee nag da ngay jaamu yàlla ngir ragal safara bëgg àjjana da ngay jaamu yàlla ngir maxluuq te ab jullit dafa war a jaamu yàlla yuriduna wajha moo tax lillazina ahsanul husna wa ziyada loola la nit yàlla di wut moo tax maam Cheikh bu naama loolu lay wax ci xasida bi dumu ay min xawfil firaqi tadafaqat aw min xawfil iqaabi tadafaqat wa kabidi min xawfil firaqi mufattati nee na li nga xam ne mooy resam bi dafa xaw a tasaaroo ndax ragal tàqalikoo ak yàlla benn laxza bëggul dund benn seconde boo xam ni nekku ci ak yàlla subhanahu wa taala mu ni ko fala raxbatan li fii siwaaka uriduha walakin ilahi fii liqaayika bugyati ni ko fala raxbatan li oma benn mébét boo xam ni fii siwaaka ci kudul yow wala lu dul yow uriduha dinaa ko bëgg noonu la nit ku nekk ak yàlla subhanahu wa taala di mel da ngay xam ni doom xéewal la alal xéewal la xam-xam xéewal la waaye loolu yëpp boo ci sukkandiku mu dox sa diggante ak yàlla innama amwalukum wa awlaadukum fitna nit bu sukkandikoo ci alalam mu xañ ko yàlla bu sukkandikoo ci njabootam mu xañ ko yàlla bu sukkandikoo ci xam-xamam mu xañ ko yàlla bu sukkandikoo sax ci jëfam mu xañ ko yàlla loolu la Cheikh Sidi Mokhtar di wax naan isil amalu mata matumida alayhi xijaabun nit ki buy jaamu yàlla sax warul jàpp ni jaamu bi moo koy dugal àjjana nay jaamu yàlla rek doo ci sukkandiku moo tax mu ne ko fala raxbatan li fii siwaaka uriduha walakin ilahi fii liqaika bugyati uma dara waral lenn lu may bëgg fenn wala ci kenn waaye yàlla li ma bëgg mooy dajeeg yow ni ko iza kaana fi dunya yunaalu fa jut bihi bu fekkee dajeeg yow mën naa koo am fii ci àdduna fa jut bihi maa ngi lay ñaan nga may ma ko wa in kaana fi l uxra fa tayib maniyati waaye bu fekkee mënul am fii ci àdduna fa tayib maa ngi lay ñaan nga sellal nga may ma maniyati yi génn àdduna goo xam ne génn àdduna gu sell lay doon gu teey wa alxeq nii te nga boole ma nga dabatal ma bil faidina ci ñi nga xam ne gañe woon nañ min ahliha ci bëgg yàlla nang ma booleeg ñi la bëggoon nang ma génne àdduna génne gu teey boole ma gaa yi la bëggoon man foofa laa bëgg a bokk li xaaqan nang ma fa boole gu mat sëkk nag wa balligh nii waaye yàlla nag ma jottali maqaamal xaqiqati li nga xam ni mooy dëggi maqaama ndeysaan daal ni ko nag fala kaanati dunya wala taaba ayshuha iza kaanati l uxra tuzilu qatiati fala taabati dunya aw fala kaanati dunya wala taaba ayshuha maam Cheikh bu daama ni ko yàlla àdduna amul solo dund gi dara neexu fi bu fekkee allaaxira kese lañ mën a egsee ci yow
su fekkee alaxira dong lañ mën a egsee ci yow ba jokkook yow wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira mu ni ko bu fekkee loolu mënuñ koo am fii kon àdduna amul solo daan ni ko bi cheikhi wala fala kanati dunya wala taba aysha iza kanati al ukhra tuzilu qati'ati mu ni ko àdduna amul solo neexul bu fekkee alaxira dong moo mën a dindi dogoo gi ma dogoo ak yow ñoom di li ñuy nekk fii ci kaw àdduna dëkk ak nit ñi day mujj da leen di xatal moo tax ñaare yii fu ñu ko waxee génn àdduna mais bokk na ci li ma gën a neex ci xasida bi mooy rabiatul adawiya da doon wax ni moo fi wax ni uhubbuka hubbayni hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li zaka am beneen mutasawif bu wax ni fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun wa laytaka tarda wal anaamu xidaabun wa layta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna al aalamina xaraabun iza saxa minka al wuddu fal kullu hayyinun wa kullu lazi fawqa turaabi turaabun gars yi li ñu doon critiqué ci xasida yooyu mooy boo ko liiree da nga ciy am compréhension que nit ki dafa mel ni day ñaan direct génn àdduna mais maam Cheikh mu naa ma ñaanul direct génn àdduna dañuy yàlla lii laa bëgg parce que ci laay dund mooy jo taq ak yow bu fekkee mënul nekk fii kon yàlla yóbbu ma ci kaw kenn du ko dindi ci fin bi nag mu ni bi cheikhi la azalu ad'uka raghiban wa atlubu minka bi tadarru'i hajati ci sama sëriñ ba du ma dañ mukk di la ñaan di koo xam ni kuy sopp laa waaye kuy am yaakaar laa wa atlubu minka may sàkku ci yow bi tadarru'i ànd ak toroxlu hajati sama soxla daan ne ala dama ni ayyuha cheikhaani yéen ñaari cheikh yi kan mooy cheikhaani Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa wax na ko ci taraif wa talaib li tax mu tudd cheikhaani mooy walid wal walida way juróom bu góor ak bu jigéen muy Cheikh Sidi Muxtaar ak soxna Lalla Aïcha Cheikh Sidi Muxtaar dafa yàlla da koo may soxnaam yal nañu yàlla mooy suñuy soxna ñun ñi nga xam ne amaguñ sëñ Alit Cheikh Sidi Muxtaar boroom xam-xam la woon ku dëdd woon àdduna la di jaamu yàlla di defar di def islaahu zaatil bayn yàlla indil ko soxna soo xam ni ci moroomam moo ci mënoon waaye ci ñi ko magoon moo ci gënoon ci xam-xam ak ragal yàlla ak jub moo tax Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa papaam ak yaayam ñaari sëriñ yi la leen daan wax way juróom wu góor ak way juróom wu jigéen maam Cheikh bu naa ma ni ala dama ni ayyuha cheikhaani yéen ñaari sëriñ yi mooy Cheikh Sidi Muxtaar soxna Lalla Aïcha maali siwaakuma uma ku dul yéen ñaar koo xam ni shafiun ilal karimi ku may ràmm la jëmale ci yàlla mu tedd mi antum yéen ñaar wasilati yéen ay samay wasila man ci yéen ñaar kese laay aw su ma bëggee egg ci yàlla naam dëggantaan dikuma ci yéen ñaar ay xamtu daf ma leer ni bu ma ñaanee bil qasdi wal munaa lu ma jublu danaa ko am daal ni fa yaa rabbi kon yow yàlla mi ma moom leen balleex maa ngi lay ñaan nga jottali li rasuli sama maam yenente bi sallallahu alayhi wasallam tahiyati samay nuyoo wa alin ak njabootam nga wal ashaabi ak sahaaba ya wa alin kazal ashaabi war rusuli ak yenent yi kullihim ñoom ñëpp taaquba azmani duha wa dujnati fekk bëccëg mi ngi toppante ak guddi lii mooy xasida ala ya azima di loo xam ni mënoon nañ bu ñëwee di waxtaane karaamay maam Cheikh bi parce que bu ñu neexee ñun suñu tariixa mën nañoo 1 mois boo xam ni dañuy jël boroomi xam-xam yi fi nekk yëpp ku nekk di wax ci karaama boo waxee ba sonn dem lekk naan keneen ñëw di wax ci karaama ba 1 mois yi jeex karaama yi ñu mën a nettali du jeex lépp luy karaama nitu yàlla yi def nañ ko lépp luy jàngale ñoom jàngale nañ ko waaye lépp luy diggee lu neex ñun suñ tariixa am na diggee yu neex mënoon nañoo dajale nit ñi chaque jour di leen ko wax parce que Cheikh Jéeli wax na yoo xam ne man du ma bëgg di ko wax nit muy jàppe diine ji lu oyof te wallahi mën na ko waaye nag nit bu mu gàtt xel ki gàtt xel mooy kiy xalaat ni moom dañ koo war a ram nit ku ne war nga jàpp ni war nga mën a liggéey bay ramaate tariixa bi loolu la jàngal nit ñi moo tax jàngale yi tar miti maam Cheikh bu naa mag dund lii jàng ko jàngale ko waaye rayante li tax ñu tudde ko abul awliya mooy dafa rayante ba ak njabootam mu ñaanaale leen ba ci wérdam ñëpp doone ci ay waliyu ñi mu jur waaye sët yi dooni benn ñaar te neewa waliyoo ngi xutboo ngi loolu moo ko liggéey kon abul awliya ay taalibe mu defar leen ay xutbu taalibey doomam doon ay xutbu te loolu ci ñaanam la waaye ramzul fida maam Cheikh bu naa ma symbole la ci sacrifice parce que fan la jógee Algérie
jaar ci doomu baayam ci Cheikh Sidi Muxtaar jàng fa liggéey ci tariqa bi Mauritanie mënoon faa toog am fa base mais mu ci xëlwa bi mu gis ni fii lay liggéey mu ñëw fi nekk fi di liggéey Algérie fii ñaata kilomètre la di liggéey ci tariqa bi ak ci diina ji waaye moom ba tey dafa nekk koo xamante ni mën naa ni alamul wafaa la encore maam Cheikh bu naa ma drapeau la ci fidélité ndax fidèle moo tax bi mu liggéeyee fii ba jëmbat fi tarixa bi mu war a dellu waaye magam ji génn fi àdduna mu ni sama mag ji du ma ko denc fii ba pare di ko wan ginnaaw di ko fi bàyyi du ma ko def mu continuer kon far dëkk fii kon maam Cheikh bu naa ma bàyyi waliyu yi la bu ñuy wax ci sacrifice maam Cheikh bu naa ma exemple la ci symbole la ci waaye bu ñuy wax tamit ci fidélité maam Cheikh bu naa ma drapeau la ci kon ku mel noonu yàlla na buñ toogee ci fu mel nii di wax lan la jàngale mënoon nañ di leen wax karaama yi waaye li tax ñuy wax jàngale yi mooy ngir nit ñi mën cee sawar jéem a gëstu ji moom kan la woon ak lan la ñu fi bàyyil ak nan la ñuy def ba fi mu tegoon tànkam ñu jéem di fa teg suñu tànk xëy na fa mu jaar yëpp mënuñ ko ndax man mii wax dëgg yàlla jàng dong ba ma waree dem Mauritanie gee dong ñu tiital suñu waa kër ni leen daa naqari dew ma kon fa mu tegoon tànkam ki jóge Algérie ba agsi man mënuma ko waaye nag bu ñu góorgóorloo ba benn palaasu baaraamam wala foo xam ne romboon na fa ñu romb fa dong texe nañ ndax li Cheikh Jéeli waxoon li mu liggéey fi mu jaar moom moo njëkk a wax fi mu jaar ku fa jaar taqaban fa man kaana misli yaddaay fiikumul hawa yutaawilu nii in kaana yaqwa li satwati loolooy suñ tarixa Cheikh Jéeli dafa liggéey ba ni képp ku ñëwaat sama ginnaaw di woote maarifa di woote bëgg yàlla na jéem mu xool man Jéeli fi ma jaar mu jéem faa jaar ba xam mën na ko kenn mënu ko moo tax li mu amoon yombul nit am ko waaye liggéey la nit bu mu xeeb boppam wa tahsabu annaka jurmun saghirun wa fikan tawal alamul akbaru nit ku ne yaa ngi xeeb sa bopp jàpp ni doo dara jàpp ni sama compte feesul bariwuma xam-xam mais nit ñëpp ñooy àdduna bi ku ci nekk yàlla def na ci yow sekkare kon nañ góorgóorlu jaamu yàlla roy mag ñi di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi ndax bu ma sañoon day gën a gàtt xëy na da di waxu mag ñi boo ko yëkkatee sa xol yóbbu la mais su ma sañoon 3 minutes lay doon ndax man tàmm naa 3 minutes 5 minutes joxe micro te it sëñ bi xam naa ni toogaay bi yàgg na te lii li tax sax mu koy def mooy xam-xam ndax dëkk naag moom du événement du dara lii tax mu toog ak ñun ba 3 heures du matin chaque jour ay 1 heure du matin mooy nañuy wax ci xam-xam wax ci téere léeg-léeg mu téye ñu fa ba ñun ñooy bëgg a daw mais tant que demoo du dem bu dul loolu amul beneen yitte te li tax mu toog fii ba tey jii ñu koy gis nii xam-xam la te xam naa ñor gi mu ko ñor ndax def na ci juhd te ba léegi ci lay téyee nit ci xam-xam ak jaamu yàlla ak bëgg yoonu mag ñi ci lay téye nit ku mel noonu jaral ko lu ne waaye loo mënti am te xam-xam nekkul ci yow jéemoo xeeñtu teggin jéemoo teg fi mag ñi tegoon seen tànk wala nga doon koo xamante ni amoo respect soxla wulaak loo am ndax ni ngeen koy gisee nii day sant na yàlla de wax dëgg yàlla ndax bi jàng jotee jàng na bi jaamu yàlla jotee sonn na ca te ba léegi moo ci ne dàq ñu ko di ñu ko jàngal chaque jour kon ñoo ngi ñaan yàlla ci barkey maam Cheikh Bounama ak maamam rasulullahi ak képp koo xamante ni waliyu nga di nit ku baax ñi tëdd ci réew mi ak ñi nekk ci àdduna bi yëpp yal nañ yàlla taas ci seen barke waaye moom sëriñ bi yàlla gën a guddal aw fanam waaye gën a wéral cër yi ñu tamit li ñuy toog ci keram yal na gën a doon njariñ ñoo ngi dalal waa Safinatul Qadiriyya nga xam ni dañoo egsi léegi yoon bi metti na lool ñoo ngi leen di masaw di jéggalu encore une fois in uridu illa al islah mastataatu lu fi baax ci kàttanu yàlla la ak kilifa gi nga xam ni moo taaral jotaay bi waaye ci barkeem dañu fi mu ne ci la ñuy muucoo di wax waaye lu ci dëng ñun la ndax at yi tuuti na xam-xam bi tuuti na làmmiñ wi taq na buñ kenn déggee lu la metti ñoo ngi lay ñaan ci mbaaxuk yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wasallam nga jéggal ñu ko lu ngeen fi rafetlu na ngeen ñu ci ñaanal ndax loolu lañ ci am wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu macha allah al ustaz li arab di wax rek laa lay wax man nataqa zahara ku wax feeñ macha allah kon boobu ba tey li ñuy wax ni yëpp ndekete ab géej moo toogoon ci biir jotaay bi man de damaa mujjee tiit sax ndax xam naa ne éréel yi ma doon jéem a nëbbu sax ndekete kon dina am yenn borom xam-xam yoo xamante ni duñ ma ko bal oustaz macha allah fi nga daanalee rek ci sëriñ Bécaye macha allah comme li arab di wax ba tey rek shiddatu zuhuri la yuaddi ila al xafa maanaam mbir bu la jegee rek parfois doo ko xam parce que léeg-léeg nga gis nit ku wéeg koo kurusam naan anamu
wala léeg-léeg nga gis nit ku jël koom def sa bopp ba naan anamu parce que daf koo jege moo tax kon Serigne Bécaye jege gim ñu jege moo tax xamuñu ko waaye wallahi alazim liñ fi dégg ci ay kàddu buñ ko peesee maanaam ay kàddu yoo xamante ni or la ñu ñëpp mën nañ ci jariñoo macha allahu rabbi ci xam-xam gi mu bëgg ci yoon bi nga xamante ni maanaam mi ngi ci teg ci njabootam waxuma njabootu deret mais njabootu tariqa alqadiriya ndax oustaz da nga wax sànq lu am solo maanaam nit ki waroo toog di laaj naan man tariqa qadiriya lan la ma defal mais yow da nga war a poser sa bopp question man lan laa defal tariqa qadiriya yaakaar naa mbir mi foofu la toll waaye nag da ngaa dugg ci domaine boo xamante ni dafa xaw a kawe lool adawiya doon wax naan comme ni nga ko waxee uhibbuka hubbayni hubbal hawa hubbuka hubbayni hubbal hawa hubbun li annaka ahlun li zaka nga baal ma ci abayaat yi bu ñu wax ak yàlla naan ko dama laa bëgg ñaari façon mbëggeel goo xamante ni maanaam naturel la dama judd rek bëgg la ak mbëggeel goo xamante ni maanaam damaa dem ba xàmmee moo tax mu bëggaat la kon oustaz kàddu yu rafet na lool waaye nag xaw na guddi tariqa bismillahir rahmanir rahim اقرأ باسم ربك الذي خلق